أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني المشاهدين في قناتكم المفضلة GTS وقناتكم المفضلة RMB، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكو يوتياد يونسيان فيجي سين سين RMB TV اك DTS TV سين حاليت سين صوبي أستاذ سيدوبا أستاذ دلازنس مولين نيو دي انزيار دياماتي مبكتي اك كونتانت ماتي جاكوال واتك سين جمو يوتياد يي فيجي سين سين DTS اك RMB دي جيتل تي نيو بي تبارك الله كليف دينا يكليف عادي نيو جاسبورا بي خير ديك صوبي يقول لريك أم دي جاموي نيو كيب رك وخمنا يعني سافو أستاذ دلا زنس ولا نعي سافو DTS فو مونتي نيك نجلا جوخسون يلا هخول دلا نيان الكور جام دي ساكو تام تبارك الله سينيان نينكا با خوري ديف دي داجي ساك زور دي ويتلنتي تي تيري يالا بوتي ادبي nga xamne moy alquran di tere bi nga xamne ci wéru koor lako yalla wacce moy tere bi nga xamne mom lañu dundale koor ndax yaddu sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadith bana jibril daana le su wéru ka wéru koor mosana teru da daan ñew mak mom ñu bok diko nafar mom tere yalla bi diko jangat diko setantal motax alquran dañ ko war di wetteliko suñu giiru dundu waye nak rawatina wéru koor su wer ko tero ko ci nek ci ñun sa wettel bi ci gëna for alquran la wara nek nga diko jang diko répéter and ak lool di déglu tafsir diko ciko suivre di bayyi xel téré yalla bi lool boko défé da nga am yool bo xamné kèn xamu num toll kon yool gogu yan nañ ko yalla boole défal xamna ma nga ak yow ba légui ci suratu ali imran muy ñettelu sar ci téré bu tedd bi di alquranul karim ñu ngi yémo nak yow ci aya balé yalla borom subhanahu wa ta'ala di wax nan wala ya'murukum moy aya tabarakallahu jurom ñett fukk yalla borom subhanahu wa ta'ala di ci wax ci misaq nabiyina yi nga xamne ñoo jitu won yoonte bi sallallahu alayhi wasallam motax ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim yalla borom subhanahu wa ta'ala neena wa iz fatalikul akhadha allah ba yalla jappe misaq an-nabiyyin kull rayunti jitu won difi mam adama ba ca yonti yalla isa ba ca muhammad lama ataitukum neen suma len joxe min kitabin ci tere wa hikmatin akay atte ba fa def len ay junent ginaaw si gina tabarakallah suma jaakum tof mu dikkel len rasulun aw ndaw go xamne lima len jox la ko jox tabarakallah mu gën len fo nek sen sang ye ñep musaddiqun bir mom muy deggal mom ndaw la lima maakum li ngeen yore ci ay téré est ce bu ngeen fekante jamono ak ndaw lolu la tu'minu nabihi est ce di ngeen ko gëm deggal téréem bi gëm ne man yalla ko yoni wala tansurunahu du ngeen siyam est ce di ngeen ko dimbali jappale ko ci wotem ba bam waxe lo rek xala waxna aqratum ndax da ngeen saxal yalla ne ndax lo wax non dengen ko saxal ñu ne waw mu ne wa khastum ala zalikum isran kon nak jappuna ci lolu ab kolere ci li nga xamantene waxtane nañ ko ba degge ko xalu bam ko waxe rek ñom yonti ñu daal wax ne aqrarna saxal nañ wax joj nga wax yow yalla wax na saxal nañ ne bis bo ñu yonne ñu nek ay yonenti itam mu ne ba ci biir nga yonu benen yonent mu yandi téré bi gëna force ñu téré andi tabarakallahu dine andi arté su baba danañ ko deggal danañ ko gëm danañ ko jappalé تبارك الله يالا نك دال واخني قال يالا واخني فاشهدوا كن نك سيدلن وانا نك من يالا من الشاهدين بوكنا جي سيداي كدي ماكم اك يين لما واخ في دال ني واختاني كو سوني بير موي بيب يوننت بو خامنا يوني نالا فار يالا دوغال ما يوني محمد نين فكه جامونو اسكو ديغا گم محمد دينكو جابالي
so ne waw mune kon nak li nga wax nonu nagn ko signé mune ko koller sama digënté ak yow képp ko xamné nangunako ma dog la def ab yenen ko ko nangul duma def yenen yépp nak daldi and marché daldi nangul lol gis na kon yentou sallallahu alayhi wasallam moy sangu yenen yépp ay ji borom sax borom xam xam yi li ci gëna bari dañu né yenen bi sallallahu alayhi wasallam lako yalla jox manam ci yenen bi liñ ko fétalé mom ay bi té lol sax tabarakallah bo xolé ci yaq ay bi da nga xamné lol rek ci lay dox lol la yenen yépp day and di doxal motax yenen yalla sulayman né nañ mosna gaday and ak gayami ci voyage yoy mu daan def bobu yegg ci ci madinatul munawwar fi mu nek tay nga xamne bobu jamono all la won ken dekk fa sulayman dafa wacc fofu neneen fi yonenti bu mujju jamono nga xamne moy sangu yonenti bu ñewé ëlëk fi moy doon këru gadayam kon koku saxal na nubuwo yonenti sallallahu alayhi wasallam sidna aisha ba muy dem dajé dem bolom bam ñew mo leen hé xam nga lan la wong basiram bi rasulun yaati min baadi ismu ahmad ma leen gëmlo ne di leen bégal ne amna yonenti bu ñew sama ginnaw kok moy ahmad su ñewé moy sangu adna ak alakhir na ngeen and yeen ñep top ci ginnawam kon momitam saxal na li nga xamne mom lo xanté won ak yalla way yonenti yeb ku ci nek tabarakallah bala ngay dem wax nga sa xéet né len sang bu tedd ba nga ñew lol di delu wat ci kolal nga xamne mom la yalla jappoon digëntem ak yonenti wax ko ci aya bi motax sidi haji mal wax ci khilas ba wa khalqul akhlaqi ba'sul anbiya'i muqaddimun li zuhurihi fa'lam wa la tanami bind gi yalla bind minde fi yonni gi mu yonni yonenti defi mam adama ba yonenti yalla aisha dako def rek ngir lancement xamal nit ñi ne sangu yaangi tew ci kanam muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mo tax yonenti tabarakallah dañu ñew rek don publicité sang bu tedd bi rasulullah ne lan kat tabarakallah ma ngay ñew dafa melni president soy voyager fa moy envoyer ay denoro envoyer ay nitam ñu dem jitu ko tabarakallah ci beureub ba baliser fofu yeb nettoyer ko sécuriser ko tabarakallah mom president muy doga ñew waye yenen yonenti itam dañu ñewon rek dérouler programme yonenti bi baliser yon bi ana tanna sang bu tedd bi doga yeksi motax tabarakallah gennu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla yalla fayal nuko kon mu ngok yalla nak neena famanta wala kep ko xamne deuduna ba'da zalika ginnaw li ma wax ak yeen fa ulaika yoy gay hum ñom la wax al fasiquna ñom ñoy kacchori afa ghayra dinallahi bayna wax joju neena ndax benen diine gudul diine yalla bi yabquna lañuy sakku diine wo wala hu te ñel na yalla wala hu ñel nako aslama la jebulu man fi samawati lepp lu nek asamanu juroom ñaar wala ardi ak suuf manam jebulu na yalla lepp lu asamanu juroom lepp lu nek ci asamanu juroom ñaar ak suuf tawaan mo xam par force tawaan mo xam dañoo xelu ñew wa karahan wala dañoo xelu ñew tawaan dañoo and ak seen xel daal di ñew ci ñek ak teranga wa karahan wala dañ leen forcer xex ak ñom duma leen not leen andi leen wa ilay ta ci yalla rek yur jawna lañ leen delo ñom ñep yalla neena yantu sallallahu ndax gaay ñom seen xel yi dafa pan wala lu ci ne est ce que dañ fi baye diine yalla bu wër bi nga xamne moy l'islam di diine bi yalla gëreum ndax dañ ko fi baye di dem ji wuti yenen diine yo xamne ay tiaxan kep la yo xamne amul ben solo ande ku ci nek bo ligay di nga sankuti wala akhira bo moytul ay duma yu metti dan la dal ci kanamu yalla dañ fi baye yalla mi nga xamne tabarakallah mom asmanu juroom ñaar lepp lu nek ci asmanu juroom ñaar ak suufi juroom ñaar wam moltu nañ jël seen bop jox borom bi subhanahu wa ta'ala ñi dañu ñew ci xelu ci ñek ak teranga way ñeneen itam dañu xex ak ñom jaay leen doole pang leen andi leen ñu ñogo ñew jébal seen bop seen borom té li ci gëna gar am moy képp ku nek ci asmanu juroom ñaar wala suufi juroom ñaar wala fepp mu nit mu nti nek wala lu nit lepp luy minde fu mu nti nek tabarakallah bisni na ñew yalla pang ko andi ko teewal ko ci kanamam kon tabarakallah dama bëgg wax ne benen diine bu nit di diine wo ngir jaamu ci yalla ci pétang rek la ko yobbu ben diine la yalla ko reconnaître mom moy valable moy diine l'islam te képp ku japp benen diine bo téré ci kanam yalla ëlëk ni ngi ko réccu loolu la tabarakallah yalla di léral ci laay ji motax mu nañu am xel ñëpp ñoo nañ dugg ci l'islam ñeneen tamit pang nañ leen jaay leen doola ñoo dugg ci islam waye képp ko xamne dof dof nga ba l'islam recc la na nga xamne sanku nga ndax l'islam moy galu texe gi waaw galu texe gi moy l'islam ku fexé nak ba gal gi bayyi la fi da nga lab te bo labé bo ëllëgé tabarakallah fa ngay muju kën du la ko wax ku ne xam nga fa ngay muju ngo
يا رب سبحانه وتعالى مغي واخ بالاغي من يقول وحل يا محمد آمنا بالله ينجلن غمنن يالا تروني كو بوكال كين وما انزل علينا غمنن يتم تيري بو تيد بي يالا واتي سونو كاو موي القران الكريم ني وار كو جيفي وار كو اتيو وما انزل اك لي خا خني يالا واتي و نكو على ابراهيم تي مام ابراهيم موي سخف ابراهيم غا خا خني نينن فوكي تيري لا وون و اسماعيل اك لي يالا واتي تي يونتي يالا اسماعيل و اسحاق اك لي واتي تي اسحاق اسحاق اك اسماعيل ابراهيم موي سين باي من و يعقوب اك تيري يالا واتي وون سي يعقوب ولا اسباد اك سين سديو باخيا وما اوتي اك لاغا خا خني يالا جوخون نكو موسى يونتي يالا موسى تبارك الله وعيسى اك لم جوخون عيسى تي اي اتي اك تيري والنبيون اك يونتي ييغا خا خني يا تبارك الله من ربي نيغا باي كون تي يالا لا نفرق ديت ني تاخال ني نجولن ني بين احد منهم تي كين يونتي يونتي ييب لاني اند ماسي گم ونحن تي نون تي نون جولن ني مسلمون واي وماتول لن له نيل بروم بي سبحانه وتعالى ميغي سن الاسلام كون تبارك الله دين بو ياتو لا دين بو نوبل لا waye diine la bo xamne tabarakallah bo rafet la da bo xale l'islam yemu rek ci gem muhammad yemu rek ci gem alquran yemu rek ci gem l'islam yem ci dedet dafa law bo dugalale yonenti yalla musu yoni yeb ñep lañu and ma ci gem waye tabarakallah niñu geme suñu téré bi nonu lañu geme yenen téré yi yalla wacce yeb muy kutubus samawiya tabarakallah waye tam dañuy jaamu yalla mom dong te duñ ko bokal ak ken ay ne kon diine bu noble mo nek ni waaw nekul diine egoisme nga xamne dañuy gëm suñu yonent rek gëm suñu téré fara jeexna dedet l'islam dafa nek diine bu noble motax dafa teude ndey ci tadayu ndey ci cheikh tabarakallah ñepp bok ci niñu gëmé muhammad lañu gëmé adama gëmé ko sisa gëmé ko yusuf gëmé ko yaquba gëmé ko nuh gëmé ko ibrahima bepp yonent bu yalla musu yoni rek gëm nañ la comme niñu gëmé suñu yonent donte na suñu yonent nak moy sangu yonenti waye niñu gëmé alquran bi non lañ gëmé yenen téré yi fi waccion yépp té bayiko ci yalla donte na alquran bi tabarakallah moy ngeen ji téré lool nak yalla mo koy dogal té mom moko def non tabarakallah kon mu wok munatu ñun jullit ñi womatu lu ñu jëm ci kenn amna ñuy jaamu seen yonent am ño xamné mu ngok waye ñun jaamu ñu suñu yonent dedet jamuñu kenn kudul suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu nak yoonte yépp and nangune ay jaamu yalla lañ and diko jaamu wa kon tabarakallah yalla dal moy ki yeyo jaamu ko fi way jaamu kenn kudul yalla so la ge dana la jural ay du muy metti motax yalla mu ngi wax ci laye bi ci top di wax ne ben diine la reconnaître mu ben diine bi valable moy l'islam kep ko xamne japp na benen diine budul l'islam so la ge da ngay perte moy li ma waxone legui ne l'islam moy galu texegi wa ko xore nak ba galu texegi bayyi la fi da ngay lab rek yalla nak tabarakallah lolay leral ci suratu ali imran aya 84 yalla neena wa man yabtaghi ki ana kep manam mo yabtaghi kep ko xamne ma ngay sakku ghairal islam ludul l'islam dinan diko dine wo falan yuqbala minhu ken du nangu ay jefam de wa huwa te mom wajjo ju def lolou min al khasirin bok ci gay perte ya fi al-akhirah wa al-akhirah yalla neena kep ko xamne wacc nga fi diine l'islam dem di diine wo benen diine nan ca ngay jaamu yalla ya xam lo ci munti def ci lu bax wala ci lu bon yalla duko nangu lepp lo ci mun def ci lu bax yalla duko nangu yu bone mom waxale wuñ ko waaw li yalla sheikh ak yow moy bo legge bu dajje ak yow duma la motax mu ne kep ko xamne bay nga fi l'islam dem di diine wo benen diine bu do diine l'islam lepp lo meuna def ci diine joju ci lu bax yalla li jenti wuko té bo al-akhirah da ngay perte ben diine mo valable ben diine tabarakallah mom la yalla reconnaître moy diine deug ji moy l'islam kon ko bëgg jaamu yalla ñëwal ci l'islam ko bëgg bo ëllëgé nga téxé ñëwal ci l'islam ndax l'islam bi moy fulukun najat moy galu téxé gi tabarakallah képp ku ci duggul ci lab da ngay mujj l'islam nak moy diine bu ñëk bo moy diine bu mujj bi yonent yi yalla mosa yoni yépp ci l'islam la len yoni ndax la moy l'islam moy wetal yalla mom donc xamne moy bour bi nga xamne moy yoyo jaamu kenen guñ fi jaamu ëlëk ay duma rek lañuy jural waye tabarakallah jaamu yalla jox ko ceeram xol lim ñu digal ci farata ñu ne ca xol lam ñu téré tabarakallah ñu bayiko nafile itam ñu gor gorlu ci li moy l'islam
li nak la yonent yeb ci la nekkon amul ben yonent bu mosa wote bokale amul amul ben diine bo xamne day wote bokale ñu ne li ci yalla la baye ko amul diine yi yonent yi mosa andi yeb téré yi yonent yi mosa andi yeb téré la yo xamne ci tawhid la ñew tawhid lay jangale tawhid tabarakallah lay encourager même bu dé amna téré yo xamne boko li ñu ne téré yalla la nga gis ci bokale xamal ne gaay ñoko falsifier mais yalla du diglé bokale ben yonent ñewul di diglé bokale yonent yeb tabarakallah dañu ñew diglé li nga xamné tabarakallah moy wétal yalla jaamu yalla magal ko jox ko ci ram bo mat seuk nga defé tabarakallah mu ngok mo tax mu ngok ci laaye 83 ba légui yalla néna kayfa yahdillah ana nak la yalla di gindé xawmon aw nit yo xamné kafaro do no wéddi yalla baada imanihim ginaaw seen ngëm wa shahidu andak lol ñu sédé né anna rasul naka yonenti bi haqqun deugal gu baye ko ci yalla wajaahum dikal len al bayinat ay la yubir wallahu ta yalla la yahdi al qamal zalimin du gindi muk aw nit yo xamne ay bokale kat lañ ay togn kat lañ tabarakallah yalla ñewat ci la ji mu gëna leer mu ne yalla nan lay gindé tabarakallah ay nit yo xamne dañu wedd ginaa buñu gëmé yalla amna ño xamne dañu gëmon yent yalla musa ba yent yalla aysa ñew ñu wedd ko tabarakallah ñenn ñi tamit gëm aïssa wéddi moussa ñom ñaan ñep bi def ben kurel nak ba yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñewé ñu and ñom ñep marché daldi wédd yoonte bi ñoon yalla mu leen du leen gindi ndax xamu ne yalla aïssa ak moussa ak mohammed yep ñoo bokk fiñu baye ko moy ci yalla kon ñom ñep lañu wara and gëm marché yemal leen ñu nekk ben tabarakallah ci walu pass pass waye tam ay bi di ci dégg ne am ñoo xam dañoo gëmon yoonte bi ba yagg ñu dem ba ci biir ñu daldi tubbi ma day tal del wat ci sen passeport gu ñëk ga muy sen kéfé rak sen bokal ñoy tam tabarakallah laaj di len lambalé motax mu né annaka yalla nak la yalla di gindé aw nit yo xamné dañu wéddi ginnaw buñu ayé passeportu ngëm and ak lolu sédé nañ ci sen xol né yoonte bi sallallahu alayhi wasallam moy yoonte bi dëgg bi nga xamné ci yalla la bayé ko and ak lolu yalla andil na alquran ñu jang alquran mu nek ay lay yu bir yo xamné wër na len né tabarakallah du waxuma sama do waxuma dem way waxu yalla la and ak lolu yëf nak tabarakallah ñu jël lepp tek ci sen tank daldi top sen banex bakkan tubbi delwat ci kefeur weddi yonenti bi weddi alquran yalla nak neena ñi nga xamne ay togn kat lañ ay bokale kat lañ yalla du len gindi ndax bo bëgge ko la gindi da ngay teggu ci yoonu ñub la seigne fall waxon waji rek deug na seigne fall dafa war autom ndeysan di genn ñew ba ci dug yoon am ko ko arrêté mu taxaw seigne bi yobale ko ñu dem ba ci dug yoon mu na aji def way mbacke ni ngi moy jele ci yoon bi tabarakallah naj bu tang bi nga yobale ma xamna bu alakhira itam euleuk ni nga may fekke ci yoon bi rek yobalema aljanna señ bi nek ah na la fek ci yoon bi rek na la fek ci yoon bi fall mom kum fek ci yoon bi rek yobale la kon tabarakallah la ngi cey degge moy bo beugé yalla gindi la da ngay gor gor lu teggu ci yoon bi waye bo xasse genn ci yoonu tawhid yoonu iman dal di teggu ci yoonu bokale ak yoonu sheytane ah tabarakallah tegg nga yoon bi yang ci ñal ji nak bo ci nekké da ngay sanku ji rek ndax do dajé kenn ku la gindi kon ku bëgg gindé ko da ngay téggu ci siratal mustaqim fi nit ñu bax ñëpp nekk nga téggu fofu bu ko défé gindi la ci lay doko yomb motax mu né inna allah la yahdi al qawm al zalimin togn kat yi yalla du leen gindi war kat yi yalla du leen gindi bokale kat yi yalla du leen gindi kéfer yi yalla du leen gindi ak ñu melni ñom kon ku bëgg gindé ko am hidayah am nurul iman ak tawhid da ngay téggu ci siratal mustaqim jël sa bakkan bi jox ko borom bi subhanahu wa ta'ala nek ci diine l'islam du ci gor gorlu su bu ko defé nak tabarakallah ci la yalla di gindi tek la ci yoon bi nga xamne mom moy yoon bi jëm ci mom xam nga yalla neena ulaika yoy gay nga xamne ñom ñoo tubbi gëm yoonte bi ba yag ñu wedd ko wala ñi nga xamne tabarakallah mosuñ ko gëm sax waye bu mu ñewé tabarakallah fekkon nañu amon benen passeport fenen waye ba yoonte bi ñewé ñu xamne yoonte bi limu andi moy deug ñu and ak mom da ñu and ak yenen gaay da di ko weddi ulaika yoy ga jazaahum sen payor anna alayhim moy warna ci ñom laanatallahi rabbuk yalla wal malaikati ak rabbuk malaika yi wan nas ajmaina ak rabbuk doomu adam yep wal yaasu billah ya gis ne kon weddu yonenti bi bakkar bu reey la waaw ñak gem yonenti bi danger bu gëna mag la ndax ñom wedd gi ñu wedd yonenti bi rek motax yalla ne sen payor moy yalla da len rebbuk yalla rek deja lolou kenn xamu num toll walbatiko malaika yu tedd yi dañ leen rebbu di lañ ñaanal mbugal fuñu toll and ak lolou nit ñepp tabarakallah dañ ñuy and den rebbu ndax lan dañu wedd yalla
ñak gëm muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax lan dañu tuubon nek ay julit ba yaako ñu tubbi delu ci passeportu sheytaan ndax lan dañu gëmon musa isa ñew ñu wedd ko ndax lan dañu gëmon isa weddi musa ndax lan dañu andon ñum ñep weddi yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam wala sax dañu gëmon muhammad ba yaako ñu daldi genn ci diine muhammad delu wat ci kefer neena ñi nga xamne ñom ñoy kurel bobu ñom seen payor ci aduna ak alakhirah moy yalla def leen reub reub gu yalla moy mu soy la yermandem dula xol du wax ak yow dula yeeramte bo legge day lak reub ak reub malaika yi malaika itam dañ lay reub malaika yi mo lay ñaanal yalla mbugalam wacc ci yow dañ lay ñaanal tabarakallah turax tangay wacc ci kaw te malaika yi kat duñu moy yalla lepp lu ñaan yalla yalla dakoy nangu sen payor moy lepp luy doomu adama da len reub len ñaanal musiba ko nga gis ne tabarakallah danger du gëna reuy mukk weddi muhammad sallallahu alaihi wasallam daaje du gëna reuy mukk weddi alquran ak weddi borom bi subhanahu wa ta'ala kon mbokk yi nañu and ñun ñepp womatul yalla jël suñu bakkan jox borom bi subhanahu wa ta'ala and tabarakallah deggal yoonenti bi jang alquran fas yene ko jëfé la cey digla ñu nekk ca la cey téré ñu bayiko te gor gol bu baaxa baax ci alquran ndax kat li mom moy li tax nit ki mëna taxé luñ def luddul li tabarakallah la ca dess tabarakallah du doon lu baax kon mu ngok aywa yalla borom subhanahu wa ta'ala neena khalidina fiha ñoo nga xam dañu wedd muhammad wala ñu tubbi wala ñu ñak deggal alquran dañu dañu dugg safara te buñ fa duggé kat khalidina fiha dañuy bel bi safara manam dañ fay sax ay diir yu yag yag lol la yukhaffafu anhumul azab te yalla du len woyofalal mukk mbugal ma wala hum deet ñom yunzaruna di len ñu len xettali nga xamne kon tabarakallah lola metina neen da len dugg safara buñ fa duggé fa lañuy sax nek fa rek di lak rek suñu démé ba sen cëriya ñor ba xom ba daal di jeex yalla bindal len créé wat len bañu bëssat mu sanni wat safara ñu nekkar fa lak ba jeex yalla génné wat len créé wat len bañu bëssat mu sanni wat safara non lañ fay nekk sax fa tabarakallah khalidina fiha and ak lolu yalla du woyofal mukk mbugal gi day gëna saf rek sax do muy gëna tar amma tax li yalla wax ci sootu nabay fa zuqu falan nazidakum illa azaban nek len ci mbugal gogou te ngeen xamne mbugal gu ngeen joge rek boko gëna saf mom moy ñew way yalla du ko wañi mukk mune and ak lolou tabarakallah wala yunzaruna yalla du len xettali mukk mbugal ma kay tabarakallah day gëna saf te duñ am kenn ko xamne mo len fay fekk di len fa xettali wala di len ci genn la mo len ko yobale won moy bokale borom subhanahu wa ta'ala la mo len ko yobbe ñak gëm muhammad la mo len ko yobbe ñak jaamu yalla kon mbokk yi so gisee aya yi yalla dañ ko netali moy pour ñun ñu mën ci jaare jangat xam bu baax ni kat tabarakallah lepp lu ñu mën ti am ci aduna buñu amul yalla pert nañ te dara aduna jarul wuté ak yalla ak wuté ak yonent bi dedet kon dañ ci wara jangate leçon pour mëna gëna gëm yalla gëm muhammad gëm alquran di jaamu yalla ci nafile yak farata yi diko moy tabarakallah diko moytu ci bakkar yak yi nga xamne daf ko téré kon tabarakallah dañuy defo sunu baram buñu ñëwaaté daldi yegg ak yow ci laay ba ci top muy 88e aya ci sourate ali imran lepp lu jup ci yalla la lu ci dëng ci jaam yi mota di ko doon wax la ma nga nuyu xalid yak soppe yi wala am du jaam yi fuñu mënti nek tabarakallah du nuyu wa kër massar di len bëggé bu baax di nuyu wa kër mbay fall di nuyu wa mbaaw wa tengej wa tabarakallah wa yembal bal yi yep tabarakallah ñi safa oustad de la jeunesse ma ngi leen nuyu baax leen ziyara sax du nga dajé sék nit ma lay ma ngi lay sifur ma ngi lay bayyi xel bu ko defé tabarakallah contante lay nek ci ñun ñu leen ñaanal bu baaxa baax bepp yeug buñ am ci tafsir bi ya nañ ko yalla boole defal di leen jox rendez-vous ba suba ak jam inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم